Salam alaikum, salam alaikum. Si vous suivez sur YouTube, Moralan TV. Tadi nyuat ak benen numéro rap gal sen dox dajé fi ci Moralan TV International. Tadi dañuy and ak ben ndanan bo xamni public bi ñi ko don xaar mu génné lu doy war moy album Gaspar. Gaspar dañuy dem doxantu ci émission dox dajé ñeu sét ci ndanan baay ni Gaspar Moralan TV ñi ngi lay nuyu. Salam alaikum omzo mbok internetu Moralan TV. Ma len di ziar yeen ñepp way mëna nek ci aduna bi ma lay bëggé bu wéré wér di bëggé aussi mbokk ndutu ndiasane yépp ok particulièrement daru alfa mi ma dëkk ma len di bëggé fu way mëna nek ngay fan sa gas rek ma lay bëggé bu wéré wér yassay Gaspar mo nek nonu mom lañu taxawal ni fassiyene waxtaan ak mom ci li nga xamni mom dafa def ben djégu bo xamni ci mouvement hip hop Gaspar. Je pense que Ghana bi nga présenté dañuy dugg nga wax ñu tout sa story kan moy Gaspar kan nga commencé def ci move bi waaw Gaspar waaw moy gaynde alpha ci rap bi you know la tuté won sam bop waaw gaynde alpha chomban yeah voilà xam nga waaw gem mam alpha rek sop ko aussi to waaw lool la en plus moy commencé mouvement bi 2007 waaw 2007 la commencé waaw 2007 2013 ma def 10 single yeah waaw 2013 2014 ma genné sama album mixtape 16 titres ta premier album 2013 nga ko genné 2013 2014 quoi la ko genné waaw moy 16 titres waaw moy album bi waaw chambar mom alpha chamban ya say waaw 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 xama album bo mi ngi tuddu jeex sa bop waref la waaw après ma joge fofu nonou genné aussi 10 single 10 single digënté 2014 2019 waaw 2019 2020 ma genné sama deuxième album quoi sa deuxième waaw album bi waaw ma tuddé ko Fatali voilà Fatali sax mom lañu bëgg Fatali jam yi parce que genn na depuis ban mois gas waaw mi genn le 21 novembre 2020 waaw la genn quoi album novembre 2020 bi ak ni ngi ci mois de mars voilà instant bi xamna ne ci li nga gëna bëgg moy ñu waxtaan ak yow album bi naka nga ko génné vente bi fan la tollu après nga doora dugg ci promotion yi voilà album bi kan moko produire waaw album bi bo xolé mako produire ak sama moyen bop ya ko jengu waaw mako jengu début bi mako jengu ak sama moyen bop mais bañ yegge ba fin ba mu wara genn pour problème duplication ak yoyu ak xama média yek yoyu nonu après tamit ci lañu am suñu nit yo xamné ñu bax xama ci melni xama monsieur Edouard Gueye xama Edouard Gueye japp ci album bi bu baaxa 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 ba ak monsieur Bernard Islamine 6 quoi waaw yeah dang len bind ñu soutenir le waaw dam len danaka sa xama if la minsi la bind mais monsieur edouard gay dama ko wo rek après mu soutenir ma aussi tamit ak sama fans club gaspar aussi tamit ak ben kurel buñ nane komi gana ben association bu nek daru alpha gay japp ci quoi waaw ya sa kon album bi non lañu dégg gaspar ni mu def ba débrouiller ko mom mo koy jémal bopam dam ba ci chapandaw ay nit soutenir ko edouard gay ñukoy nuyu au passage ak monsieur le maire ñi ngi pousse artiste yi nga xamni ñom ñoo nekk ci tundu Moralan bi quoi té loolu la artiste yi soxla Gaspar album bi Fatali 10 titres mo 8 titres hein OK 8 titres mo genn novembre comme niñ ko waxé bobale li yow fan nga toll ci vente yi waaw album bi waaw def nañu vente genn nañu xamal kélé xamal yenn nañu ay clé ñu jaay ko mu jeex après ñu déployer yenen ñu jaar ko mu jeex après ñu def vente par WhatsApp xama ñu jaay jaay ba ben moment xama ñu arrêter vente parce xama danako xama promotion bi doxna légui tamit ñu dugg ci promotion côté média ak yoy non dem nañ ci ay radio def ay xama ay émission aussi tamit xama def nañu ben vidéo clip bo xamni barki demb la genn waaw clip bi waaw surtout clip bobu sax bëgg na ñu waxtaan ci parce que gis nañ clip bi mu daw ci réseaux sociaux bi depuis barki demb ak légui voilà ben morceau bu tuddu Sénégal hein voilà après nga développer ñu ci son bobu waaw askan li sonu na ñu lol ke am soxla de wa fa ñu ko bëgg tokki bon tité ci gal sen maintenant ñu gi jafé na bo
bobu lutax ma def ko parce que tay bo xolé réalité Sénégal numu démé dafa metti dund bi dafa metti liggéey yi doxatul liggéey taxula am aussi tamit quoi té ni gaay ñi ngi ñafé mais mënu ñu am parce que moy li ma wax ci son bi da ngay am soxla yu juroom di fayé ko ñaar dërëm kan fofu du gaawa soti aussi suñu yaay yi sonu nañu suñu papa yi sonu nañu baykat bi sam kat bi nakku kat bi ñepp sonu étudiant bi ñepp sonu quoi xama domaine bo laal rek metti na quoi xama mais ñi ci kaw ben moment ño wara fateliku ñi ci souf quoi xama lolu voilà wa mais si ngor gi la parce que tay bo xolé xama ñi nga xamni tay ñoy député ñoy ministre ñom ben moment buñu wacce souf buñu yeggé ci kaw duñu wax xama réalité yi am quoi parce que suñu démé dañ nan xama lepp baxna ta fekk lepp xama dara baxul quoi askan bi sonu nañ trop quoi ku xol tamit xama xamni carrément Sénégal doxul quoi jamono ñu tollu ni motax tamit club bi ba mu génné tamit ñepp apprécié nañu parce que ñewna ci temps quoi ñewna ci waxtam quoi té aussi lool la askan bi sonu aussi quoi mais bindal nga ko Allah ta waxtu yi di ñew voilà album ko bu génné novembre kon bind nga ko avant tay ji ñu gis ni bon moral ki pas moral sax mais Sénégal tout ça xam nga mais da melni liguey gouvernement bi dess na waw moy lolu parce que bind nañ ko avant mo waral tamit album bi tamit tour bi am sens quoi fatali quoi toujours dañuy fatali jam ñu quoi parce que fatali dina yok way ngeen quoi xam parce que tay lepp lu ñuy job dañ koy jobé foi quoi moy li nga xamni dañ koy sentir du lo xamni tay dañuy bëgg wax rek wax ko mais dañuy dund ci réalité yi parce que ci dëkk bi lañu dëkk aussi tamit dañuy dox di gis di dégg aussi tamit quoi motax tamit buñu togué ba xalaat rek bind rek dina xama apporter ben affaire quoi ci société bi quoi voilà mais gas yo je pense fi nga basé au Morlan waaw sama base ndout la quoi sama base ndout la waaw ndout la quoi xama man mom xama sa suma mom ndout bi lay bëgg di représenter quoi parce que bo xolé lool des fois da indi ben affaire bo xamni xama nit ñi dañ ci ki orko bo xolé manam tay mën nañ ñi Morlan ndout parce que lepp ben la danaka mais tamit aussi tamit dafa am lo xamni moy fondamental quoi parce que tay ndout bo xolé mi commencé ñi nan mi ngi commencé ci lan ba ñeheb voilà lofa ba ñeheb aussi xama aussi tam bo xolé lofa ba ñeheb tamit bo xolé budé walum commune Morlan amna ci noto amna ci kan ndout bi moy manam sérère bi quoi sérère ndout bi quoi am askan bi quoi mo tuddu ndout quoi mo da tuddu damay représenter askan bobu non quoi voilà mais toute zone de Niang aussi bon yang koy représenter parce que gis nañ vidéo bi en général bon li ci ëpp fess ci côté bobu nga woné quoi waaw lolu amna côté surtout ñi commerçant yi nek nonu di jaay tout ça xam nga ak gorgolu man yi bar ñi ngay tout ça ñu gis ni tellement clip bokay sétane da ngay gis ni karma ki bon baykat yi la gëna nekkal di waxal waaw parce que ndut bo waxe ndut nga ni bay quoi xama bo waxe ndut nga ni bay bo waxe zone de ñaay tamit nga ni bay xama Sénégal sa waxuma Sénégal sa aduna bi bay moko yor quoi xama aduna mom fo meuna dem mom ñi gëna riche mom ay baykat lañu kan fu man moy limay wax souvent quoi nguur gi bu guess won askan bi dina len jappale xama lu yomb quoi parce que tay bo xolé lu melni Morlan tay wol ndut xama bari na ndox quoi bu fekke gaay investir nañu ci ay forage yoy gaay mën nañ dinañ mëna liggéey dinañ mëna liggéey té dinañ am dara quoi mais xama bari na ndox té aussi tamit gaay investir ci ko bon non sa ay fi la may fi ya sa papa wat ci ska présent mën nañ comprendre la mo do ay agro investir pour ni liggéey doomu dëkk bi yor seen souf yor aussi xam nga souf ci am ay ndox climat bi baax pour gantax yépp quoi lol mom dañuy profito rek di ci fatali ñi nga xamni comme da ngay fatali ñaari maire yi fi nek ñu déma wut ay investisseur pour ñu jappalé baykat yi voilà xamna nak damay ñok ñoo ci côté musique après nga wax mu say projet ñu tej musical yi ñi gis geñ nañ gis wala gis nañ benen Gaspar bo xamni album bi dekk ay yenen sound yo xamni bon ay c'est tellement afro quoi Waaw bo xolé album bi mo da toujours man damay bëgg di wone sama expérience quoi parce que tay pour man fi ma bëgg yegg ci musique yegguma ko quoi lima soxla pour exprimer wu deug yegguma ko quoi xam mo tax sama premier album ma def ko 100% rap deuxième bi ma def ko 100% rap sénégal xam aussi tamit xamal leneen bu ñëwé tamit lool lay def quoi da nañ gis Gaspar do def ay son yo xamne 100% bala waaw si sa motax man la xama motax li ma soxla carama tënkuma sama bop quoi parce que man omzo man sama rêve ci musique moy la orchestre nek sama ginaaw quoi my life nu ma nexé quoi non sa sound yi nga gis ni gis nañ ni man sum koy déglu damay gis ni carama bon
lool lay yakam bi spectacle son et lumière bo xamné tellement Gaspar dañuy wara tek orchestre bi mu jouer loolu feñ na ci musical c'est ça bo xolé sax son yi tamit bañ son yi bo xolé ici djobo tamit orchestre mo taxaw ci ginaaw teug quoi xamna Gaspar yi tek amna yo xamné waaw ya sa dañ ko répéter wa yama non la démé quoi ma répéter ici djobo parce que tay ma ben ici djobo bo xamné ben label bu am ki tamit xamna waji law bi aussi tamit am lepp dañ ma yaatal ci côté yep quoi aussi tamit maram ñun moy Norbert quoi ñi ties fi ni maram moy omzo ñun dañ ñun doomu Morland doomu ndut ñun ñi yëngu ci art bi aussi ñoo mëna valoriser art bi quoi xama pour ñu yobbu ko fu soori tamit fokk ñu liggéey quoi liggéey tamit la xatu ci la bokk quoi la xatu job lu concret lo xam boko tagge tamit même bo ci amul xaas tamit di nga ci am dignité di nga yëkëti aussi tamit sa gox aussi quoi bokku la fekk ci dem dina xam ni fi amna dara man toujours lool lay fight quoi waaw toujours mom lay fayet comme ni ko déggé rek album Fatali génn na album bi ñaata nga koy jaayé ak ko ko bëgg jot fiñ ton ni fan la lay fekk waaw album bi ma nga doon jaayé kala ISB bi 4000 francs waaw kala ISB la génno ma nga doon jaayé 4000 francs waaw xama waaw instant bi ko ko soxla fan la koy waaw instant bi album bi jéna xama kay moy lolu ko ko solo mom album promotion dañ ko wara defat benen duplication waaw mais sans dépasser tamit aussi nombre nga xamni tay mom ngay meuna am pour meuna def lolu non quoi xama parce que tay wala yes ay waaw waaw bu am sama amé commande aussi tamit mon na ko def quoi oui nan la yalla ba na xamna ni Gaspar mom lañu amone tay comme invité dox dajé bo xamni dafa fier ci dekkam Daru Alpha Thiombane gis nañ ko chaque album day way serignam mam Alpha ma Thiombane mais da man son bi album bi gis ñu ko nga def lo même son waaw def na ko sax mais dama ko def ci benen anam parce que tay serigne malik la ci dédicace serigne malik moy serigne alpha wala xama man mom limay ñaan sama aduna mom fuma fepp ak fuma monti nek suma genné album mom lu bokku ci Thiombane dina ci nek quoi man lool sama ki de quoi parce que tay ñom la am ñom la yaakar aussi quoi de quoi motax aussi tamit lolou fierté la parce que tay fokh ñu am ben affaire bo xamni tamit ndut dañ koy représenter ci suñuy bagage quoi xama lolou a bepp doomu ndut kep kuy def rek lolou warna mëna nek ci biir ben empreinte quoi wala xama man lolou tamit aussi dama ci yag baye xel quoi comme zo man ndut lay jobal quoi yalla xamna ko man ndut lay jobal yesay ndut lay jobal wala nañu départ ndo tay ji arrivé wuñu mais sante yalla parce que wala liguey rek wa nañu wa liguey ak ko xamal liguey bëgg aussi dem ko quoi parce que tay armée buñu naxante quoi bo bëgg tamit aussi tamit nga yegg ci fenn fokk nga nango ci def parce que yoy yaay def après mu indil ay recette xama mais bo nangul finance aussi tamit am expérience mën na fi né mais tamit expérience da dafa am lu koy gënné pour aussi tamit nit ñi mën ko dégg quoi lool moy doole bi yoy tamit xama ci la bokk quoi motax xama na gaay yi gëna job rek xama ñun ñepp ben lañu ñu job affaire yi xama gëna low jëm ci kawam waaw ndut forever jessay ndut forever mu nekkon Gaspar nek suñu invité DJ Omzo moy wax ak yeen ni ngeen di dégg voilà suñu classe la Gaspar mom lañu amone comme invité ci suñu émission dox dajé Gaspar waxna lepp waxna ci album bi nim ko génné xamnañ touti story gam voilà fim toni ban projet lañu mëna xaar après album bi suivi bi lan la waaw suivi bi moy bëgg nañu tek ben concert inshallah après corte comme corte gi duguna fum toni corte gi duguna waaw après corte bëgg nañu tek ben concert xama covid bi yak na wa covid bi wa bur won covid bi kan wor bi mom waxatu nañ yenen quoi xama te aussi tamit yenen projet clip tamit mi ngi ci yoon bi quoi xama waaw tamit dañ dem ci ay comme site xama def ay émission wa you know non lay démé quoi aussi tamit ma lay profiter ci occasion di la gërem quoi di la bégué bu wër wër parce que li ngay def yombul quoi parce que tay ngay doomu gox bi ngay defandok ñun ama même action aussi tamit nga ñew la bir te gis sa site aussi tamit ngir fessel gaay lolu mention spéciale la quoi te aussi tamit xama yal na la ci yalla may ndam quoi aussi may gërem bu baaxa baax monsieur Edouard Gueye quoi vraiment icon la quoi koy gërem bu baaxa ak monsieur Islamine 6 maire de Morland ma len di bégué bu wéré wér ak sama fans club groupe Komi Ghana bégué wa ndut yépp Okay. Jajeuf mu nekkon DJ Omzo Morland TV. Voilà, tay ñu amone invité bi moy Gaspar dégg nañ lu mu wax. Dañuy défaat benen numéro inshallah ak benen artiste ci tundutu. Para.
ki bun tritej gal sen metina tundu gi jafena gal sen metina tundu gi jafena sayo yawo yangi soba blu dori war senegal na fa meti degeli gay soba won da soxlay du fayu de gam soxlay juro ki faye ko nyaade Wallo jazz banwe yeur mo ne ci new di dole na sam fajar jak jak ñuy salat ya yulle ka du bana bay jog mo di keur ci keur di ngal na bo ta ko tere na la jox na ñu gest ba dole am ak ñaar Saji, jagu na ñu gess neew du doole am ak ñaan ci du la taxaji na gal na fa met lol askan li sonu na ñu lol ke am soxla de wo fa ñu do ko tokki bun trité ju gal sen Sen metina tundu gi jafena Olek talonan gi jabot fi dara amu fi Sakki agression se mot bari fi Senegal na fa meti Ni am fate ni nyaku ye Fentek til corruption bari fi Senegal na fa meti Wallo ji askan we kat samo kat yu ko wallo mbande me sonal balie na ko kurama tewul ci rewmi senegal la fameti jot nañu gess askan bi senegal la fameti Dawa fayu ko ko toki bun trike ju gal sen metina tundu gi jafena gal sen metina